أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه يا همة السيح احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بالنظر تأتي لنا بزفر أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu koor rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko waaw su ko defee rek ñu ñëw xadis yu bés bi doon ay xadis yu gàtt yu am solo te neex a bokkal tamit an abi hurayrata radiyallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala as-saa'i ala al-armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah wa ahsabuhu qaala wa kal qaa'imi allazi la yafturu wa kal saa'imi la yuftiru muttafaqun alayhi an abi hurayrata taala anhu mu ne anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax na ne as-saa'i ka nga xamante ne dafay dox alal armalati di dimbali ka nga xamante ne jigéen bu amul doole wala jigéen boo xamante ne jigéen bu sëy ba tas la waaw moo koy dimbali si wàllu alal wala wàllu conseil di taxaw di ko dimbali wala wal miskin wala koo xamante ne dafay dox di dimbali ka nga xamante ne mooy miskin yan salaa salaam mu ne kooku kal mujaahidi dafa mel ni koo xamante ne dafa jihaad fi sabilillah si yoonu yàlla subhanahu wa taala mu ne tamit wa ahsubuhu yaakaar naa ne wax na tamit ba léegi qaala wax na ba léegi mooy wa kal qaa'imi dafa mel ni koo xamante ne dafa taxaw di naafile guddi gi allazi la yuftaru naafile bu amul naafile bu dog naafile bu dul dog taxaw di naafile rek waaw mu ne tamit wa kal saa'imi dafa mel ni tamit koo xamante ne aju or la yuftiru or boo xamante ne or bu koo xamante dafa nekk dafa mel ni tamit aju or bu dul dokk waaw koo xam ne dafay or boo xam ne du dokk waaw kon yenn salation dalay wane ne gënee lu dimbali koo xamante ne jigéen bu lottala bu amul doole wala koo xamante ne dafa sëy ba tas na dimbali ko si wàllu conseil wala wàllu alal loolu dafa mel ni koo xamante ne mooy jihaad wala koo xamante ne na dimbali ko mooy ko ab miskin moom tamit dafa mel ni tamit aji jihaad tamit waaw kon yenn sallallahu alayhi wasallam da lay wane ne njëriñu jihaad ni mu mel njëriñu jihaad si yoonu yàlla waaw ak njëriñu or ak njëriñu taxaw di naafila guddi loolu yëpp da lay wane ne ñoom seen màggaay kon su ko defee rek ñi dimbali mbokku jullit yi waaw si wàllu conseil wala si wàllu alal si loo man rek dimbalee ko nit yi salaamaaleykum wa rahmatullah